ñom woti 32 bar te reuf c'est évident que tremble my tremblement de terre like poser idon zeniteur bu sekul ak sa maze pervision bu dip de la rue Bruce Peigne jitu mandat sa taxone gorel ñi dag bu mu jambu rabbi faye ma tak sa bitu suku samay pat after mugu di toy no cap ku ko ci tijeeti say das de guet living les anti sama ru ko mine I'm not afraid jopur fay ak casser rap ñu don dag de fils yes yes ay coup de rein du ci man bénéfice pak ci putu porte bu deret de tiche yes yes dile ay pak bi ngeen di coach sen dis may dag ngay dagal pic bi du parter rap bi du gato ñeek nga yer am fu kassis clé ba leg ñu du gato I'm a Spider-Man, money sama kryptonite. My test the first to go, can be doko chao flake. Rolling to town by Rolls Royce, petas di Harley kid, rocket si bobu noy, ay balay fay ku jay si bandi fit sick. Dox ci mbedd timis fenta pesu jinne la ku ci ron, mu ci kiwis ngor juin bi lañ ko jën. Yek fu yak dul yek keparu muskala fu jinne weteli ko pen ku bawal jox five bi ku ñu gunga sey. Ñun lu ñu doy ndox ki rente xel di xel xel ci arli lañu job li jëm de wen ba fajar bi di tel. Te benn beut ma numa gis bay xamé numa mel so dama dag sa bop moma gën yi ter ci luma njuma nga ñew low price kay nga wanter damay dive balak sama nembi black panther 3 minutes fi nga ci ñaari gar dama kepp ci caisse big deal flat de resistant after ma chop the desk su may dawal bal ci cran le fi du camp nu de mine stock bi di jekul mine ci mbot rap bi go Dassman le boy push up prop.